bismillah ñu lay fay waaw balaa ñuy tàmbalee émission bi. ma bàyyi nga nuyu internet yi nekk Sénégal ak bitim réew. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara leen ñaanal yàlla jàmm tey sàkku seen ñaan di ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi di ñaan it lii ngeen nekk di si yëngu ngir doomi aadama yépp kenn ku nekk mën a xam sa dëgg-dëgg diineem lan moo si war ak digganteem ak àdduna ñu ngi sàkku ñu leeral ko incha allah bi si kanam bismillah. waaw imam ñu doon def benn émission bi ñuy wax divorce. waaw si tubaab mooy si olof mooy sëy yi tas. waaw mu bari lool si réew mi. ñu xayma que ni bés bu ne. waaw 345 divorce. sëy dina tas si biir Sénégal. imam balaa ñuy yegg si foofu sax imam ñaan ñi ñu war a may ñan lañu war a mel ba pare. waaw kay Seydi Haroun jërëjëf xam nga réew mi ñu nekk muy Sénégal jubbanti fi yu mel noonu si wàllu xeeti dëng-dëng yi muy dëng dafa dul yomb ndax ñi ko dëkkee ñoo bare te kenn bokku seeg sa morom foo jëm loola benn gàllankoor la si waaye su fekkonte ni da nga seet benn diine mu nekk diine islam bi nga xamee ni si la ñu nekk la mu wax ni noonu la ñu war a doxalee pour mën a jàpp ni sëy war naa mën a am mooy ñaar ñay takkante du ñu bëggante defarul sëy dañuy soppante bëggante ak soppante bokkul bëggante yi ñuy bëggante moo waral ñaari bu sëy amee teel a tas waaye bu fekkee soppante nañu bu sëy amee du teel a tas kooku benn la sax ñaareel ba mooy ci biir soppante boobu saa soo xamee ni dem na ba amal diggante bi war a nekk xam nga lu ñu war a def ki nga xam ni mooy ku góor te sopp ak ku jigéen ki nga xam ni moo sopp ku góor ki fañ koy defee dañ fa war a toog ñu laaj leen ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk wax su dee lu war a ànd daañu ko boole su warta ànd ñu xam ne lii kii dafa bëgg kii sopp kon mënagul dem ñaar ñëpp war a soppante kooku mooy la nga xamante ni si moo njëkk ñaareel ba mooy ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe ci alquran te ñenn si ñun si borom xam-xam yi maanaam daanu ci loola yàlla daf ñu koy nettali loola fi ak amul bu ñu boolee ñaar ñi war a boole tàqali ko day gaaw si diggante ba demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala dafay wax wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha booba rek andi na mbir moo xamee ni boo ko jàppee waa ji jàpp ko bu sëy bi amee abadan lay doon waaye du doon amaaman abadan ak amaaman bokkul abadan mooy avi amaaman mooy ca kanam rek mën naa tas tey mën naa tas suba bokk na si samay aaya man yàlla ak samay tegtal ma def ci bopp ku góor ki ak bopp ku jigéen ki sëy su ko defee cofeel daal di am seen diggante kon phase boobu la ñuy xool mooy cofeel fii ak cofeel amul bu ñu takkee sëy bi si mbëggeel bu dem. imam sëy yi di tas. ban responsabilité ni si parents yi am est-ce que ñu ngi préparé xale yi lan mooy sëy wala dañuy xëy rek maye xale yi. xam nga boo gisee sëy yi tas di bari mooy lañ say gàll la charia indiwul mooy alal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñu jàngal ki ñu war a takk ak nan lañ koy takkee ak kan moo gën si ñiy takk imaam Abdul Aziz Guèye mii wax na ko sànq yonent bi dafa ni tunka ul mar'atu li maaliha wa li jamaliha wa li xasaabiha wa li diinaha ñeent yooyu yëpp benn bu si nekk jullit bi am na droit takk si jigéen ngir dencanteeg moom bi si njëkk naa ko takk ngir borom alal la baax na ayul ndax da ngay mën a di day ñëw boo mën a dee fekk moom mu mën a la nga mën a di woon def naa loolu ayul waaw kay ñaareel ba mun la takkal borom taar baax na waaye koo xame ni bindul boppam waaye la nga doon xool ci moom ci maanaam parce que sëy bët da see bokk
la nga doon xool ci moom gisoo ko kooku day yokk coonoy góor dafay gaawal tàqali ko kon na nga takk koo xamante ni si fees na sa bët ba doo xool leneen daa mën a jàpp kooku ngir la ngay soxla ma nga ci moom muy borom taar wala nga takk koo xamante ni si borom askan wu baax la wala nga takk koo xamante ni si borom diine la ñeent yi la alayhi salaatu wasalaam wax ni kuy denc soxna na nga denc si ñeent yi waaye mu ni nag bi ma lay digal mooy nga takk borom diine ndax kat ki am alal bu leen alal boole bu ñàkkee nga bàyyi ko ki nga xam ne dafa taaru ñaawaay am kóllëre loo gën a màgg muy yokk taar moom amul kóllëre ñaawaay nag moom dafa am kóllëre loo gën a màgg muy yokk ki taaru bu commencé màgget rek nga bàyyi ko ki nga takk ngir askatam boo gisul kenn koo kuruse nga bàyyi ko waaye ki nga takk ngir diine kooku yàlla tax nga takk ko soo ko takkee rahmatan yërmande la fu ngeen jëm da ngeen fàgg. maam ki am diine si jigéen nu muy mel. waaw kay kooku dafay tënku si li nga xamante ni si moom la yonent bi wax si hadis dafa wax ni mastafada al muminu baada taqwala xayran min zawjatin saaliha wa in amaraha ataatu wa in nadara ilayha saratu wa in aqsama alayha abaratu wa in qaaba anha afisatu fi nafsi yoman boobu nag moo yombatul nee na jëriñul jullit bi ginnaaw bi mu ragalee yàlla si wàllu yiw lu dul soxna su yiw ñu laaj ko kooku nan lay mel mooy comme li nga laaj mu ni mooy soxna soo xamante ni si loo sonn boo ko xoolee rek dafay mel ne mosoo xëy da ngay yàkkantiwaat suba jot boo ko xoolee da ngay bég su ngeen discuter mu d'accord ak yow soo wéetee ak moom mu garder sa bopp ci lan mooy alal ji nga moom garder waale jëmmam ji nga xamante ni si moom mooy boppam ba du ko jox geneen góor goo xamante ni si gudul yow la soxna su mel noonu booy takk moom nga war a takk bu fekkee takkoo ko koo takk defoo li ne bi wax te boo defoo li ne bi wax takkoo ko la jëriñ. moo tax imam bu fekkee léegi ku am diine li ñuy tuddee diine boobu kuy julli te te ñun dañuy takkante suñuy biir en tant que jullit waaye dañuy dégg jigéen ñi naan garab bu la sutul du la may kan wax jooju. azama nisaa barakatan aysara una ujuhan wa aqalahunna mahran sëy bi ëpp yiw mooy jigéen ji gën a mucc ayib si rafet te ñu takk ko lu tuuti kon bu la sutul la may kenn nekku fa suura alquran may nañ ci nit mu sëy borom bi subhaanahu wa taala bi muy diglee bokk na si ay digleem booy takk dafa ni la booy takk seetal ñi nga xamee ni ñu ñàkk lañu faqiir ku ñàkk wala koo xamee ni njirim la ay waajuram dundul dooleem bariwul mu ni soo ragalee ni ñooñu boo leen takkee doo am parce que amuñu ko am amuñu dara man yàlla man maa lay wërsëgal ci samay xéewal ba nga koomle kon garab bu la sutu du la may kër bi ko olof di wax daf fi nekkoon moom kenn waaye bi fi olof yi baree lu olof wax olof weddi ko waaw baax imaam kon wax nga critères yi léegi ñuy takkee soxna góor gu amul diine nag est-ce que war naa nga may jabar déedéet islam moom li mu xam mooy jullit ñun si jullit balaa ñu lay may soxna da ngay nekk jullit ku dul jullit moom kenn du ko may soxna. jullit si góor lu muy mel. waaw kay mooy ki nga xamante ni si gëm na yàlla gëm na yonent bi waxuma la gëm bàyyi diw de Sénégal fii pour nga nekk jullit da ngay gëm bàyyi diw ngay gëm wala sëriñ diw kooku du lislaam islam mooy da ngay gëm yàlla gëm yonent bi soo gëmee yàlla gëm yonent bi santaane yi ñuy santaane muy julli juróom nga di ko julli di woor weeru koor di nata asaka boo ko amee di joxe murum koor loolu boo ko dee def kenn mënul tee nga doon jullit waaye yii ma la wax bu fekkente ni lenn manqué na si kooku moom jarul dugal si boobu cadre. jarul dugal si boobu. déedéet. imam 45 maa ngi la koy wax sànq sama njëlbéetu wax mooy que ni plus de 345 divorces imam. loolu la ñuy dund par jour. tas ñu ngi dégg ñu ngi maye 10 millions te terewul sëy yi barkewul ñu ngi maye 5 millions sëy yi barkewul 345 divorces ou plus par jour imam ci réew mi ñuy naan jullit réewum jullit 95%. xam nga réew mi ñuy wax naan réewum jullit 95% tey soo waxee ñi jàng comme li nga jàng ñooñu ñoo njëkk a génn dal ci sa kaw en tant que yow jàngkat. bokk na si ñi tax réew mi cartouché mooy jàngalekatu l'islam yi parce que dañu ragal dëgg bëgg itamit nii ngeen def
dafa am ñett bu la gàllankooree te ngay boroom xam-xam mën ngaa wax waaye dootoo wax luy jariñ boo demee ci Ibnu Asir dafay wax ni inna aslasil afati salaasa erreur yi am gàkk-gàkk yi ñett rek nga koy tënk mu jeex awalan bi si njëkk mooy xubbu riyaasatin bu ñuy construire télé bi nga ni maay doon PDG bi su ma ko doon kenn du ko doon pour lan la bu ñu ne dañuy construire gouvernement bi nga ni maay doon président bi su ma ko doonul kenn du ko doon yooyu indi xeex yi yooyu benn yàlla taxu si parce que àdduna moo tax boobu mooy bi njëkk ñaareel ba mooy waxu bu dirhamin gestionnaire bi def nañ ko léegi alors nu ñuy def ba nga ni man maay trésorier bi jox leen ma kees gi te yow kenn falagu la bu ñu la joxee kees gi kenn du fekk dara ñetteel ba mooy wa taat nisaay mooy topp jigéen ñi gis nga divorce yi ngay gis yëpp ñett yi moom moo koy waral waaye bokk na sa pire ba nag code bi yàlla wax dañ ko bàyyi te boobu mooy moo sérieux xam nga léegi indi woon naa wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha xam nga lu si topp wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma ñaari baat yooyu boo ko bàyyi sëy rek day dem mawadda jigéen moo koy def xanaa xamoo aaroon jigéen moo war a labat góor waru labat soxna jigéen moo war a tànn jëkkër boobu da bu bees la boobu exclusivité Seydina Khadija yonent bee ko soxla woon wala moo soxla woon yonent bi moo ko toppatoo di ko toppatoo fa daatu ila ziwaaji wa maa yaxsun ma ablaxul askiyaawu topp ko di ko topp ba am ko bu mu wér que ni kii mooy jëkkër ku ko tànn am borom kër mu sàkk mu denc ko faxtaaratu zawjan jigéen ay labat mais du góor looloo tax première erreur mooy fi réew mi toll pourtant yow li nga bëgg moom la ko jigéen ki bëgg waaye yow yaa feeñal sa ñàkk jom moo tax mu téye am jomam bu teelee xam ne fi nekk ni yow fii nga jëm rek mu xaar la fa parce que moo la gën bëgg nag dégg nga wax ji bëggante bi buy am yow boo gëjee woote sax moom moo lay woo wala mu seet ku la woo bu ngeen xulooyee ma waddatan jigéen moo ko war a def jigéen moo war a def premier pas jëm ci góor wan ko ni ko lu mu doon rek pare naa pour nangul la ko wa rahmatan góor indi yërmande ñaari baat la li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma bii jigéen ak moom bii góor ak moom jigéen moo war a nooy wàccee boppam nangu ni jigéen la su ko defee nag góor indi yërmande comme kii li mu bañal ñëpp nangul na ma ko man ne dinaa ko yërëm goo xam ne ni kenn musu ko yërëm ku dul yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu mooy defar mbir mi. imam bi ñuy tudd tribunal dafa bari. waaw. 345 ou plus divorce. tribunal. te ñii di seeyee jàkk ji. tasee ko tribunal. waaw. des fois nga takk jabar jàkk ji ñu tasee ko jàkk ji ñu ne valable. tribunal mooy tax mu valable. boo ko gisee xam nga lu koy waral. ki la fase nekk millionnaire wala milliardaire rek xam nga bu dee jàkk ja moom dafa am lu charia atte te ni charia atte mën na bañ a arrangé ku jigéen ki waaye bu fekkee nag si pénal la moom yéen ma gën a xam loolu yéen ñi jàngaloo la moo tax fa lañ koy yóbbu ngir yelleef yi nga xamante ni si àdduna jox na ko ndaw si yëpp mu mën saa jot pourtant bu dee islam xañu ko mais dafa am foo xam ne fa la war a dale am fu mu war a yem parce que kii moo ñaan baat kon am na nu mu war a doxee si islam kii moo fase kenn ñaanu ko baat am na nu mu war a doxee si islam bu dee fële duñu ko seet dañuy seet du leen boole. kii ñaan baat nag kii ñaan jigéen ji ñaan baat. waaw kay gis kooku moom xetu àjjana sax du ko xëy jigéen bi nga xamee ni dafa ñaan baat si loo xamante ni si bi duni shariat kooku xetu àjjana sax du ko xëy jigéen buy ñaan baat dafay fekk la nga xamante ni si moom la yonent bi wax Muawiyatal Xusayri radiyallahu anhu dafa ñëw si yonent bi ni ko ma xaqu zawjati ahadina ñun ñi ñëpp yor nañu soxna léegi nag suñu digganteeg suñuy soxna lan moo si war li nga xamee ni bu ñu ko defee xam ni ñoo ngi si sariya amul leneen loo xamee ni daañu ko sant ba ñu def ko te fekk neexuñu xam nga lu ko yonent bi njëkk a wax tutimuha isa taimta bu xiifee na lekk waxul añ ak reer rek ndékki jox ko de du sariya kooku Sénégal la ko tëral rek bu xiifee la wax boo nelawee si suba yeewu mi di ndékki ndax daa mën a añ une heure mënu nekk nga yeewu mi di ndékki mënuloo añ une heure kooku xiifuloo benn lekk boo ko lekkee ba suur sariya nee na balaa ngay lekkaat da nga xiif ñun ñu indi ndékki andi añ andi njoganal andi reer andi dessert kon ñun ñi ko nangu ñun góor ñoo tooñ suñu bopp tutimuha isa taimta la wax bu xiifee na lekk muy benn wa taksuha isa akta sayta bu raflee na sàngu koo si ubbi armoire am lu mu néew néew fukki complète nga fa te ñuy raf lañu xew mu ne ak complète nag xaw ma yéen waaye man du ma ko nangu ma du ma ko def mënu nekk
rafle mooy yére bi nga yor na bañ a xotteeku waaye bu tilimee boo koy fóot maanaam boo ko fóotee doo am leen loo sol kooku rafle na loolu la ñuy wax rafle mën nga téeméeri yi mu xotteeku rafle woo da ngay ñëw rek waaye comme benn rek nga xam ni bu tilimee boo koy fóot doo sol dara kooku moo rafle kooku la wax ni bu demee noona na nga ko sàng muy ñaar wala tadri bil wàcc lu tax duñ ko nangu boo demee pénal dafa bañ loolu charia daf ko indi bul dóor ci kanam ki la ko wax dóor loowu la dóor loo na la waaye dafa am fu mu la wax bul fa dóor dafa bokk ci code yi bu xiifee na lekk bu raflee na nga ko sàng boo koy dóor bu ko dóor ci kanam islam dafa andi dóor critères yooyu islam andi teg nag pénal da koo bañ dafa am bu mu si bañ mooy dóor bi te boobu yàllaa ñu ko sant léegi nag bu fekkee waxi yàlla da nga ko weddi teg ko fële jël waxi nit nangu ko ngir ragal duma loola yërmaande mun si nekk. góor nag góor gi fase jabaram nag. góor gi maye baat. waaw tëb rek fase jabaram. damaa wax léegi jigéen ñi ñaan baat. waaw góor gi may baatu jigéen. waaw xam nga boo yoree jigéen. te it yàlla dogal yore bi nga ko yore na nga bëggee. te na nga bëggee dëppoog na yàlla bëggee muy charia. nanguwu ca dox. te mënoo muñ loolu. boo ko fasee dara newu si. Sénégal rek ngay gis ñuy tudd fase ñu naan araam na foo koy déggeeg dawal ba ma leeg demal ba ma koog nangam du diine fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ihsanin alquran la boo demee ci suratul baqara da nga koy fekk yàlla dafa ni ànd leen si njekk yow mi ñu denc ak ki ka denc su fekkee mën leen ànd si njekk ngeen tàqali ko ci rafetal kenn ku nekk dem parce que bu fekkee da nga yor jigéen nanguwul jaamu yàlla nanguwul dégg ndigal santaane du si def du bàyyi tere yi soo ko mënee muñ da nga am yiw waaye boo ko mënul muñet soo ko bàyyi dara newu si. est-ce que charia nangu na tas yi ñi tas tribunal. amul choix charia amul choix charia fii laa wax fii si réew mi fii dafa amul charia bay am choix fii charia amul lu muy bañ parce que fii amul këru diine ma waxati ko léegi coow li jëm kaw këru tarixaa fi am këru diine mooy ñi fi nekk ñëpp àndandoo nekk benn jël Abdoul Aziz Guèye ni kii moom mooy amirul muminin fii ci Sénégal yi fu nit jógee extérieur nekk nitu islam bu ñëwee fa lay wàcc su ñu amee problème ak gouvernement wala lu ñu war a régler moom lañ koy wax su nguur gi amee lu mu ñuy wax moom la koy wax mbayee loolu amul Sénégal comme léegi këru diine amul fii lu dul këru tarixa moo fi am na nag ñu am diine mais këru diine mooy kër goo xam ne ñëpp si bokk d'accord mooy dogal mooy dindi mooy atti charia kooku amul fii. muy ni benn parenthèse bi nga wax léegi. vas-y dialogue national bi amoon. église bi yónnee nañ fa nit mu ne église bee mooy yónni. waaw. mu wax si baatu église Sénégal yi. waaw waaye si jullit yi amu fa. non mooy li ma la wax rek. mooy li nga wax léegi. waaw xam nga église bi moom def na devoiram ndax xam nga dafa def devoiram. waaw mbooleem ñoom ñi nga xamee ni ñoo bokk pas-pas yépp nekk Sénégal ñoom fexe nañu ba nekk benn. mais ñun nekkuñu benn ñun. ku mu doon si ñun boo ko dàqee am na kër gu mu jëm. mais boo dàqee jullit bi fu mu jëm. Touba imam fenn jullit bi boo ko dàqee amul fu mu jëm. tarixa yi fi nekk nag koo dàq am na ku koy làq fu mu jëm. waaye boo dàqee jullit bi fii amul fu mu jëm. kon tarixa yooyu fi nekk aayu mais ñoo waroon dajaloo def benn bloc. woo jamiyatu Ibadu Rahman waa Alfala jullit ñëpp daje ñu toog waxtaan. ba tënk ni Arouna Ndiaye mii la ñu jël mu nekk amirul mominin fii ci Sénégal taxawee islam bi. du tee kenn ku nekk sa kër di dox. waaye comme loolu amu fi force pénale rek lay sottee ji. boo doon digal ñii di sëy divorce bi wàññeeku ban conseil nga leen di jox. muñ xam nga jigéen yàlla daf ko bind si ñaar saa yu ko deful rek ku mu jàppateel moo la tooñ ci wàllu sëy mooy tooñ ak laaj neexul dégg nag jigéen dañ ko bind si tooñ ak laaj. góor ñu bind ko si joxe ak muñ yow bu fekkee buñ la tooñee doo muñ buñ la laajee doo joxe bu sëy bi tasee yow jigéen bu dul laaj du tooñ sëyul parce que matadee tax ñu joxe ko innal mar'ata xuliqat min dila'in lan tastaqima lak ala tariqatin du jub lan tastaqima lak ala tariqatin fa in istamta'ta biha wa biha hiwajun wa in zaata tuqima kasrataha wa kasrata talaqa rawahu shaykhan du jub jamais dañ ko bind si faar mu matadi jubadi kon kooku soo bëggee mu jub mënul nekk dégg nga wax ji kon la cay nekk mooy muñal ga nga koy muñal ci bu la tooñee ak jox ga nga koy jox si bu la laajee nga am loolu sa la yërmandi di duggee bu ko defee day tënku si li borom bi subhanahu wa taala waxoon dafa am benn baat boo xam ne dafa généraliser lu bari ba mu ne yonent bi innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man isha du yow yaay jubal ku la neex dama la wax loo rek man maay seet ku ma neex ma jubal ko
dégg nga wax ji kon bu kee tooñee tey laaj kii joxe tey muñ yàlla miy jubal mooy ñëw finalité point final bi kooku yàlla lañ koy boole. ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur. waaw kon su ko defee ñi ngi ñaan yàlla doole ñu sutura wax ji mu bari mu néew lu si jub yàlla la lu si dëng suñu matadi la di ziar itamit techniciens yi nga xamee ni ñoom ñoo yoroon liggéey bi doon ko yembalal nit ñi ngir mu yemba ndax olof dafay faral di wax ni booy jaaru bu say barjet tàngee boo jugulee jàndi nga te taaju bu yëree da ngay duyuwaat mbaa nga këpp ndab la su ko defee ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm en tant que kilifa di gërëm personnel bi yëpp di ziar sëñ Abdoul Aziz al Oustazul Kabir fa tabarakallahu di ñaan yàlla dooli si réew mi jàmm yàlla may ñu dégg ak topp. nga bëggoon nga ñaanal ñu si Mediapolis 220. allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samai takunu lana iidan li awwalina wal axirin allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samai takunu lana iidan li awwalina wal axirin allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama salayta innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fi alamin innaka hamidun majidun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin